Krang, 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 krang. Dancer. Ma petite. Mom naa la. Ay xaw dañ ñëwee daf ko demoon. Ma demoon sport. Ay demoon sport. Cisco laa àndoon. Temps yi ma xaw a jël poids. Ma jël poids. Fonde bee xaw a bari. Waaw léegi moom macha Gars yi dama Allah. kaañ. Waaw. Mu ngi wàññi poids. Oui. Mais naka mu. Ça va. Ani am sa. So dafa dem kër yaayam fa la fanaan tey. waaw man sa matin bi ma yeewoo gisuma ko. Fa la fanaan tey. wéetal na kër gi ah. Wéetal na mais ñu ngi doon xuntu rek ba muy dem. ok Aïcha Mhm. man sama meilleur ami biñ ma xamee may ànd ak moom ba jusqu'à présent ni muy aw Pikine Mhm. moom la ma ñëpp xamee ni dangay am xaritu démb c'est vrai nag di nga am ay àndandoo mais daf ci am koo xam ne sa meilleur ami lay doon yàlla moom moo leen boole mooy xam sa lépp yaay xam léppam muy comme yow ak Amsatu xoolal li muy def day bàyyi këram di ñëw sa kër di fi fanaan di fi am une semaine man lu ma koy jox su may jógee voyage rek duma ko xeeb dama koy xeeb trop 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 parce que acte bi muy def moom moo nekk acte noble ma bëggoon nag nga téye ko loolu rek nga ma mën a defal satisfaire ma ba bis bu ñu leen di taq nag ngeen di xam ne am ngeen grande sœur ay de sàmb laay woowe xaw mag ay de tànk koñ ba koñ dégg nga Fifou la. foofu toj Grand sœur moom asut moom duma ko bàyyi parce que moom sama xarit la et tout moom dee rek moo ñu tàggale moom franchement parler. yaa ma ko promettre maa ko promettre. d'accord léegi man dama na mu sa loxo itali ceeb yi ma fa doon lekk neexul tamit nag lu bon bi togg ma gis maa ngi ci lu neex fii lu bon bi togg. yaa mel baara ngay wax ni nga ñàkkee fayda waaw waaye Cha jugal toggal ma ceeb bu weex waaye Grand sœur na bon bi togg yow tamit nag togg. Ok. sama ongle yi. am na lu ma bëggoon sama valise pour yow ah doo ko jot déet bàyyi ma jug. ah bàyyi ma toggal la luy wax ni nit. la da ngay jóg kay du ma la fi bàyyi ay damay jug te mënoo dem rek waaye bàyyi ma jug. Entrez. Aïcha. si loo nekk. mais yaay amul yoon la mel. moo def. maa ngi nii. Aïcha gis naa laa gis de. ay maman xam nga ni yow su ma sañoon chaque jour danga may gis. waaye une semaine yàlla gisuma la dégguma la. ñaanal rek baara su ñëwee def takk bi. ah. ah waaye man xam nga ne yow même buñ la takkutit man chaque jour booy daagu ci kër gi man doo ma sàppi. waaye nag maman li ma wax leen loolu nag. te ne baara donc samedi lay ñëw. man dina lu nga laaj sama ni def sañ ko. boobaa nga ñëw ñu ko sol. gisuma la lii de. xam nga li nga def ko ci ñëw bi. ma ne ko sañ sa manut la. ah du ma ne guléet de du ma ne guléet ndax xam naa ne dangaa bëgg baara ba bëggaale ma kon te am na loolu. waaye nag su ma sañoon baara day gaaw def farata ah loolu ngay daagu fii ci sama biir kër maam mama Ana bu ndaw ah mama Ana nga macha allah loolu moom dina ma neex maman. kontaan naa de kontaanati naa sax lay wax kontaan. macha allah ndeysaan Aïcha xaaral ma xool commande bi ñun seetaan am na fu waroon seetaan waaye xaw ma commande bi tey xam nga waaye yaa ngi bëgg ay film bu léegi. gars gis na ko ci xoolal ma ñëw am frigo ba am nañ ko nekk moom Kon la bàyyi loolu jox na ko. déedéet yaay sama doom ah waaw kon baax na. xaaral rek mu ñëw mais booy démb aéroport xat na. non xat na trop saa waay xat na bii peeru xat. mais xam naa gars yi léegi yokk nañ billet yi de. non c'est tellement excessif. 1500 euros. 1500 euros. 1500 euros laa fay pour ñëw. xoolal loolu. non mais gars yi dañuy exagéré il nag. fallait que ma ñëw. xoolal ku nekk bitim réew ak confinement bi liggéey amul nga fay 1500 euros. pour déplacer wu ñëw. mais comme que sama famille laa am. ñëw naa gis sama famille gis la yow mais surtout moi sama xarit te yàgg nañu partagé nañu lu bëri. xam nga bu mu la gisee dama kontaan. baa fàtte woon nañu waxtaanee woon. lu ñuy waxtaane woon comme naka parce que maag yow lu ñuy waxtaane bëri na ñu nekkee Europe ba léegi dañuy déggante. booy ba ñu mujjee déggante li ma la wax. waaw. pour nga investir. particulièrement sa diggante ak Aïcha. wax nga dëgg de. tu as parfaitement raison. waaye loolu fàttewuma ko.
mais loolu moom dinaa ci xalaataat bu baax parce que yow sama xarit nga te lu baax rek nga ma yàgg a digal kon loolu amul benn problème. yow soo déggee mën naa la sa diggante ak Aïcha bu ci fàtte kii di Nafisatu nag booy soo duggee Italie ginnaaw yàlla moom la de. dëgg la de parce que Nafisatu moom laa njëkk a xam avant Aïcha parce que ñoo doon fréquenter même école moom moo ma jàppale sax ba ma dem bitim réew. li nga wax moom dëgg la mais comme que situation oblige parce que xol moom suy bëgg du tàmm. kon baax na gis nga sa diggante ak ñoom. dafa raar jamono ji dëgg la. ngay bëgganteeg rakam magam jël xaalis teg ko sa loxo pour nga liggéey ji bitim réew. te lenn moo koy faj. muy ngor kase moo ko mën a fay. booy ñooñu amoo seen fay de. li nga wax dëgg la moom. bu ci ñaaw de. non ne t'inquiète surtout pas loolu moom bu ci am xel ñaar. ba sa xel dalal. baax na mais comme que sama yaay ak Aïcha ñu ngi si waañ bi di préparer añ bi léegi nañ leen bàyyi ñu servir añ bi ba pare suñu servir añ bi ñu waxtaan xool bal bis la ñu mën a jàpp maag yow. boy pourquoi pas ñu jàpp dimanche. dimanche. dimanche nga gis. bah bien sûr. mais est-ce que duñu xool vendredi. yaa ko teree neex. parce que vendredi moom mooy bisu jullit yi ah kon baax na. waaw mais amul problème. li xam la ñuy def waaw bàyyi ma jëli carte yi ñëw ñu bëla ma duma la comme daaw. non da nga koy duma man yow yàgg naa la si fay. dafa am la dóor ci bële di yow. xaar ma ñëw baax rek. baax na. waa jànk yaa ngi nelaw rek. ah yow dama demoon aéroport nag looloo tax. ah Nafi moom kañ la dem ba ñëwaat. non du na fi de Baara laa gunge ji woon aéroport. waa kan mooy Baara yaa ngi baara rek boobu ba léegi. Baara boo jantal baax yaatu ok sama yëf. xam naa de am nga gàllaaj école doo génn ci 5 premiers teg si am mag bu lay defal lépp bëgg ñëw am copain bu mel nii lii moom duma ko nangu dinaa ci jug. waa Baara moom kañ lañ koy seeti. bon nag maa ngi nii damay jóg préparé wu pour dem fa li xam nga ne lañuy def léegi dangay xaar ma changé wu ñu ànd. d'accord. naka mu. ça va ci loolu ça va doo doon génn. j'ai quelque chose d'urgent la ma war a nekk. si kon baax na ma. sama meilleure amie laa lay présenté Amsatou sama buugaa bi nii. Amsatou, je suis ravi de faire ta connaissance. le plaisir est partagé. ah y a pas de problème. ba solo ci bi ngay ñëw si yoon bi. alhamdulilah. sa teint bi dafa nice. merci. teint noir bi man daf may reer mais nag boo ci xamoon sama bébé moo la tàkk. pour ay ni la man dama ko tàmm ci jigéen ñëpp. moom laa bëgg waaw. naxoo ko. non non tool musuma nax bàyyi si li ngay def musuma nax. musuma ko nax mais comme que dama jëloon yoon pour dem. léegi nañ dem ma accompagner. d'accord am même problème. Amsatou li ngay wax man mun ma kaa gëm. gis nga Baara mën naa la woon léegi preuve boo xamante ne ni démb rek kër xale bu góor boobu la fanaan. Amsatou ça va ci loo nekk yaa ngi cool waaye yow ngeen Aïcha lan la wax ne ndaam ku muy bëgganteel quoi te dafa vierge Aïcha moo mën a fen xoolal démb sama gaale la fanaan boole ko nag di ma saraaxu Aïcha ku mën a fen la. waa Khalil naka mu ci loo nekk yaa ngi ci jàmm ça va bien Khalil lan nga wax nga ni Aïssa sa kër la fanaan si Aïssa moo bon dëgg-dëgg te kaay ma xamala leen copain bi Baara ñoom ñaar ak ñoo yàgg yow ndeysaan gaayen bi lu nekk la koy defaral mais Aïssa amul jom day taxawaalu te xam nga nag lim koy gëmloo nii nekkul ndeysaan man damaa yërëm Baara sax lii de ku ko waxoon ci àddina du ko gëm. Baara lan la. waaw moom
gis nga Baara bul am dara looy inquiété wu malgré nag metti na mais c'est pas la fin du monde Aïcha kese nekk fi comme jigéen te man je suis là pour toi